conférence de presse bii may def mën naa koo def ñetti yoon wala ñeenti yoon boo xam ne li may wax bis bu ne du bokk ak leneen li may wax. du wax ne nu mu ñëwee wax si tey mën na ko wax ñetti yoon bu ñëwee wax ko ñetti yoon nañ ko wax fanweeri yoon wala 300 fois ñu lañ koy xaar gat sa ak ñëwuma pour charger kenn dama leen wax ni ku am jafe-jafe rek man yërëm naa la. moo tax bu ngeen seetloo communication di ngeen ci remarqué ñaata yoon la wax ne ñëwuma fi pour charger ñaata yoon la ko wax ci conférence de presse am loolu mooy lu mu ñu bëgg a nëbb waaye xelam a ngi koy génne ne dafa ñëw pour charger yàlla def nag bu muy charger yëpp lu mu taqal boppam moo ëpp. dama la bëgg a laaj nga wax ma Ousmane Sonko ñii ko complot ñëpp li ñu yor ci sañ-sañ ak doole ñu bëgg ko jàpp nu mu def ba rëcc. mais arrestation bu ñu bëggoon arrêté la woon nañu ko buñ ko arrêté luñ ko jiiñ trouble à l'ordre public participation à une manifestation non autorisée citoyen sénégalais buy dem wuy ji yoon yow xaar ko ci heure bi nga ko convoqué mais du yow yaa koy ne fii ngay jaar wala fee ngay jaar wala heure bi nga fay egg loolu responsabilité am la mais buñ ko arrêté ba pare arrêté président Ousmane Sonko ko taxul nga téye ko de askanu Sénégal wane na ko ñoom ñu ko arrêté woon ñoom ñoo ko bàyyi ñoom ñu defoon barricade ci buntu këram ñoom mu dee barricade seen bopp ci palais bi ñoom ñu ko dem ba yóbbu ko ci biir camp caserne gendarmerie fa la ko askan bi génnee kon arrêté woon ngeen kay jéem ngeen a arrêté askan wi tere leen ngeen forcé arrêté askan gi jël ko ci seen loxo kon boo wax bu président bu procureur waxee ne dëggul woon pour arrêter waxut dëgg. mënoon naa ci yokk yeneen mais bi may commencé dama ni ñëw fi pour charger tey. li wër te wër mooy gis nga rapport bii nii du Bassirou Gueye mooy déterminer moment bi rapport bi di génn déedéet day xaar. parce que nekkul ci loxoom amu ci benn sañ-sañ waaye li moom wërte wër mooy sénégalais yi ko nar a liir yëpp di ngeen génn ci moom mi jàkkaarloo woon ak yéen di crédibilité di naan man j'ai fait 20 ans mosoo ma dégg lu ne déggal nañ ko lu ne donc bu dee en magistrat modèle du ci moom lañ koy xool ba jàpp ne moom lu mu wax rek crédit dañ ko war a jox crédit parcours am rafetul ci bëtu sénégalais yi moo tax amul lenn lu mu mën a génneeti ba setal boppam li wërte wër mooy ci rapport d'enquête boobu bu ngeen ko liiree di ngeen gis na ki lee di que dañ ci wax ci biir que moom première transmission PV d'audition buñ ko jox lu muy woowee ay remarque di ko soofantal remarque yooyu ñoo modifier le PV donc moom nangu na ne am na PV buñ ko njëkk a jox mu def ci ay remarque mais falsification nga yaayo ngo yow jox nañu la PV fekk woo enquête PV bi delluwaat ñëwaat ci yow andi ay photo yoo xamante ne ay photo yu salte la ñu ne photo gi askanal ko salon Sweet Beauté te photo yooyu mosuñoo am lien ak salon Sweet Beauté kon yow sa observation lañ jël en compte ak yeneen kon moom amul fu mu jaar ba setal boppam bu leen fàtte nag que moom li nga xamante ne moom lañ ko tàqal ci rapport d'enquête bii nii interne bi ne moom la def ci procès verbalu gendarmerie bi président Ousmane Sonko def ko ci porter plainte man bi ma doon déglu conférence de presse am damaa yaakaaroon ne day génne ne Sénégalais yi tuuma yi muy wax ne dañ ko metti mu am ay mbokk am ay njaboot am ay xarit ba tax mu génn jàpp ne day setal boppam te takkal boppam la gën a def man li ma doon xaar mooy honorabilité boobu ak dignité boobu jaral ko mu bañ a demander benn immunité privilège immunité mu ne justice yëkkati leen bépp malaanu kiiraay bi mu mën a am ñu atte ma ci wàllum rapport d'enquête gendarmerie bi ndax ma mën a setal sam bopp parce que affaire bi dafa grave il devait raser les murs dafa waroon di dox ci mbedd mi di laqatu tey li ko dal amul benn magistrat boo xamante ne bi ngay prêter serment ñaan nga yàlla mu dal la retrouver wu sur le banc des accusés war di nekk di setal sa bopp te nga nekkoon koo xamante ne yow yaa topp ñu bëri am na ñu bëri ñoo xamante ne moo leen mandat de dépôt ñu ngi ci kaso tëdd di xaar seen atte
moom moo mujjee ñëw taxaw ci kanamu caméra yi di jéem a setal boppam te amul kenn koo xamante ne jox na ko une once de crédit parce que lu mu wax amul benn cohérence te tous les faits le démentent lu mu wax yépp boo ko toppaatee moom day weddi boppam gën a dugalaat boppam loolu la ko yàlla natoo ci ngoonu tey jii nii moo tax ñu ne lii dañ ko fanaana parce que ñun dañ ci toll foo xamante ne gat sa conférence de presse 17 heures conférence de presse maximum 21 heures ay pour ay dent pour dent dafa doy